dal leen ak jàmm ci seen chaîne Léébal Ma tey nag dañu fas yéene ñëwaat ak yéen ci deuxième partie histoire xale bu sawar bi ak xale bu tayal bi. xale bu tayal bi nag moo war a dem uti liggéey léegi si la daal di demee moom it di dem ba si yàgg gis benn garab bi ne ko dooma dammal sama branche yi ndax lépp dafa wow. mu daat ne ko man su dee man maa la nar a dammal sa branche yi de kon amagoo ko la koy defal, bu dee man ak man rek kon du damm. mu daal di ne ko waara sax ma dem sama yoon. mu daal di bañ daal di dem. mu demaat ba si yàgg gis garabu raisin bi tamit ne ko dooma waxkil suuf si ma wër. mu ne garabu raisin bi man nag naaj bu tàng bi man dinaa taxaw fii naan la dama lay waxkil ay suuf ak sama loxo yi nga xam ne dama ko defar ba mu rafet. mu ne ko bu dee man ak man kon de amagoo ko la waxkil. mu ne ko man xalaatuma la ko waxkil noonu. mu daal di continuer demaat ba ci yàgg gis fuur bu màgget bi. fuur bi ne ko dooma defaraat ba ma mel ni bees. mu ne fuur bi lan man maa lay defaraat. mu ne ko kon day beesagoo. mu ne ko loolu nga wax noonu xalaatuma ko. mu daal di continuer daal di dem. mu demaat ba si yàgg gis benn teen bu yàgg. teen bi ne ko dooma ŋàcci te defaraat ma ba ma mel ni bees. mu ne ko man su dee man maa lay ŋàcc kon de yow ndox mi du génn. mu ne ko xanaa du yow ndox mi ci sa biir la nekk danga kaa mënta ŋàccal sa bopp. mu ne ko loolu xalaatuma ko. mu daal di continuer di dem ba ci yàgg gis benn xaj bi ne ko dooma dimbale nga sang ma sama yaram bi dafa tilim. mu ne ko lan rek daal di daw xaj bi mu dawee ba si yàgg seen benn kër daal di fay dugg fekk fa juróom-ñaari mbindeef yi. mu ne leen ndax di ngeen ma may ma fanaan fii ba suba. ñooñu ne ko loo fi doon def heure yi. mu ne leen damay ut liggéey. ñu ne ko bu dee dangay ut liggéey ñun de mën nañ laa jël nga liggéeyal ni waaye dafa am ay conditions nag yoo war a respecté. léegi juróom-ñaari néeg a fi ne waaye juróom-benn yi ngay defar, juróom-ñaareel bi doo ko mës a ubbi, kenn du ko ubbi. mu daal ne leen waa d'accord naa. léegi nag mu commencé noonu di liggéey ba benn bés comme dafa dañ ko bët a sob mu daal di ne xaaral di dem ba ca néeg ba rek daal di ubbi buntu néeg bi. mu ubbee buntu néeg bi néeg baa ngi lëndëm nag. néeg bi fees dell ki yamba ki mbott rek yamb yi song ko kay daal di koy màtt yaram bi yëpp mu yuuxu màtt kanam gi yére yëpp xotteeku. léegi nag si la daal di dawee xaarul sax mbindee fi ñëw mu daal di génn kër gi di daw dajeeg xaj bi mu bañoon na dimbale. xaj bi yaram bi yëpp am ay per yu rafet mu bëgg a jël per yi rek xaj bi daal di daw ko gisatul xaj bi. mu demaat ba ci yàgg gis teen bi mu bañoon a defar. mu ñëw bëgg a naan ci teen bi rek teen bi daal di ndox mi di puus ba wàcc ba nga xam ne mënatu koo jot. mu daal di dem ba si yàgg gisaat fuur bi mu gisee fuur bi mu am ay gâteau ay mburu yu bees tegu ci kaw fuur bi mu bëgg koo jël rek fuur bi daal di koy lakk loxo yëpp. mu daal di dem. mu demaat ba ci yàgg gis garabu raisin bi mu bëgg a tànk ci jus raisin bi naan. garab gi ne ko duma la may. mu daal di demaat ba si yàgg gis garab gi mu bañoon a dimbale damm branche am yi. garab gi am ay doom, garab gi am ay feuilles. mu daal di bëgg a jël si doom yi lekk. garab gi daal di puus ba ca kaw a kaw ba nga xam ne du jot doom yi. mu daal di dem mënul dagg ci doom yi. mu daal di dem. yaay ji nag taxaw ci buntu bi yàkkamti nag yaakaar da koy indil ay jamaa ki or. bi mu taxawee noonu nag di ko xaar mu gis doom ji yaram bi yëpp di am ay matt yamb yi matt ko yére xotteeku rek
si la paa bi génnee ne ko waaw kay lii laa la doon wax ku yar sa kuy ba mu màgg balaa mbëkk kenn yow lay njëkk a mbëkk mu ne ko moo tax tàyyeel amul benn njëriñ tàyyeel nag lii lay jëriñ du gis nga sa doom ji ni mu mel nii mu ne ko te dama lay wax kër gi sax dootoo fi toog yaak sa doom damaa bëgg ngeen génn ca biti nga ànd ak sa doom te dem léegi nag si la daal di dem ànd ak doom ji daal di génn kër paa bi daal di dem léegi paa bi daal di des ak doom ji nag nekk si jàmm dund seen dund bu neex moo tax àdduna moom li ci am solo rek mooy yaru sawar di nangoo defal nit ñi di nangoo sonn ci doomu aadama yi tamit am na solo lool maa ngi leen di sant di leen gërëm ci déglu bi jërë ngeen jëf